ba tey rek gis nga bind bi juróom-ñetti turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoo xam ne benn bokkut ak ceeg sa morom moom la taggee yonent bi fii juróom-ñetti tur yoo xam ne benn bokkut ci ak sa morom te lépp ak garaat la lépp aw tagg la kuñ ko wax da nga jot mbégte. alkawka bi mooy biddiw bi biddiw bu waxee biddiw mooy biddiw bi gën a ràññeeku bi gën a leer ci biddiw yi mooy yonent bi maanaam day jël garaat yoo xam ne mooy li gën a kawe ba noppi di ko misaale yonent bi li gën a suufe mu di ko misaal mbiddeef yi li gën a kawe mu jël ko ràngal ko yonent bi nga xam ne tey buñ noon diwaan bi lampe bi moo gën a leer ci dëkk bi dañ naan buñ doon misaal dañ naan lampe bu mooy yonent bi tabarikalla lampe bi moo gën a leer ci néeg bi donte boo ci defee yeneen lampe danañu tàkk dana leer waaye boo ci defee lampe bi mooy gën a tàkk dañ naan ko lampe boobu bu ñuy misaal moom mooy sang bi moom mooy yonent bi batrul bu dóori comme ni mu koy taggee baa di yaay ca mawaxi bi mu ne alkako mooy biddiw bi biddiw bu ko waxee mooy biddiw bi gën a leer te gën a foor waaye alxaali bi bay aji not gis nga mooy biddiw nu muy leeree yeneen moromi biddiw yi yeneen moromi biddiw wër ko tey moromi biddiw niñ ko wëree buñ ko warutoon itam du tere mu ñàkk am leer buñ ko warutoon dana am leer moromi biddiw yi dañ ko wër ngir di ñiitoo ci leeram gi waaye buñ ko warutoon itam moom dana am leer mooy biddiw bi not caat ci biddiw yi nga xam ne moo nekk ci digg bi waaye ñoom ñëpp ñu wër ko mu ngi mel ni saaba yi rek fa tabarak la yonent bi nekk ci digg bi fala taqisoo inna abdullahi bil fudala innal kawakiba yofiya sinimaaru ndeysaan wal xutbu mooy kilib mooy njiit li xutbu mooy ki gën a kawe rek mooy njiit waaye almuwaab mooy ku tëyu nag buñ ko dee firi ci arab mooy comme ni nga xamee ne léeg-léeg yàlla am na ñu bindee bind boo xam ne loo kàccoro loo nafiq boo leen gisee maanaam dana am jeexit bu ñuy def ci yow loolu ko demee ni sa ñëpp laat tey boo ne woon tëll ba gis ko fulla ji ak dara ñoru ko lu dul diina ndax comme ni nga ko daan waxee rek man de gisuma lu ma jaral mer waaye nag bu ma gisee loo xam ne jam nañ ko ci diina boo gisee ma mer rek loolu moo ma tax a mer te lu tax ma mer ci mooy lu ko yàlla bañ moo tax ma bañ ko waaye jarul may mer man suñu laat boo ne ko daan jàkk nii rek da ngay xam ne kii am na lu yàlla def ci jëmam ji da doonte ragaloo yàlla sax dafay def jeexit ci yow nga xam ne xool gi nga koy xool boo tëqoo ak moom sax doonte saafantewu leen defu leen dara waaye mën na lay tarbiya ci xool bi nga koy xool mën na lay tartiya ci xool bi ngay xool ndax dafay dem da ngay dem ba xool gi nga koy xool image boobu da lay mujj jural la ragal yàlla yooyu loolu mooy tëyu am na ba léegi mu ngi am na ñoo xam ne tey boo leen jàkk loo saay da nga xam ne kii dëgg-dëgg nit yàlla la nga xam ne ni leen yàlla bindee duñ fonk ree te foo leen gisee boo leen jàkk rek da ngay xam ne kii nitu dëgg la am na ci nit ñoo xam ne boo leen gisee doo leen laajte da ngay xam ne kii nitu dëgg la nee na yonent bi noonu la meloon nga xam ne am na benn bi sax Aliyu da koo dikkaloon ci lenn loo xam ne ab xew-xew la bu ndaw boo xam ne ci diggante Fatima loon nee nañ bi mu ñëwee tiim yonent bi fekk booba mi ngi bi Aliyu bi mu na ko jàkk rek fekk yonent bi boobu karkaram bi mu ngi xaw soppeeku Aliyu lim ko bëggoon a wax sax maanaam da ko far fàtte ngir lu ma gis ci karkanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa far fàtte lim ko bëggoon a wax yonent bi xam ko ci baatin nag na ko kanaatu loolu moo la tax a jóg seen sëy bi yàlla takke na ko sa aras waaw nga xam ne loolu mooy tëyu koo xam ne tey boo ko gisee maanaam tey boo amoon xam-xam sax boo toogee ci peggam nii la mën ngaa fàtte lépp fu ne am na ñoo xam ne am nañ xam-xam waaye buñ toogee seen kanam sëriñ yi dootuñ xamante dara loolu Sëñ Tuubaa yàlla mayoon na ko ci lu nit bëri xam-xam am na naar bu ko doon jaay ci gànnaar di wane ne daa mokkal alxuraan man lépp sëñ bi tikk ci bopp bi na ko tëril naar bi mënta wax dara kon loolu dafa am ci nit yàlla ñi mooy ku tëyu ki waaye araq bi mooy aji xemem ji waaye almuraqi bi mooy aji xemem loo ji xemem raqib gis nga jaalibatul maraqib fii ajilin ka ajilin li raqib bi mooy ku xemem waaye mooy aji xemem loo nga xam ne jamono yonent bi am na waa joo xam ne dafa ñëw ne yonent bi man daal dama jàpp ne man jukkoon naa fekk dafa nekk ci man ndax bi ma ñëwee ci yow li may yëg ak li may gis du bokk bu ma béy ko ci yow demaat feneen nekk fa man kenn ndax bu ma ñëwee ci yow damay ragal yàlla waaye bu ma teexlu ko yow ragal yàlla googu day dindeeku ci man lan moo ko waral nit nag dafa war a jukkoo bu nekkee ci kanam sëriñam bu nekkee ak feneen fu sëriñam nekkut yëpp da ko war a yemale bu mu def jukkoo naafiq mooy boo nekkee ci kanam sa sëriñ di wane ne da ngaa baax boo génnee doxi li weneen doxin loolu mat naa bàyyi xel moo tax araq bi mooy aji ximam ji waaye mooy aji ximam loo ji waaye annat bi mooy kilifa gi waaye nag asiya mooy jum
mu ne wali ab bi suara ima urid yaa man kafaani qabla qasdin almarid mu ne waxab maa ngi la ñaan nga may yow yàlla li ñeel ma bi suara ci barkeb suratu suara maa lépp loo xam ne uridu bëgg naa ko uridu namm naa ko ci yow lépp lu ma bëgg ci yow rek maa ngi lay ñaan nga may ma ko ci barkeb suratu suara yaa man yow yàlla mi nga xam ne kafaani fegal nga ma almarid aji fittirlu ji te mooy saytaani iblis laxnatullahi alayhi yaa ma ko fegal qabla qasdin njëkk mu di ma jublu sax nga ma ko fegal suratu Shu'ara yi ci saari màkk yi la bu dee ci riwaayatu warsa bi 226 laaya la bu dee ci riwaayatu Hafsa bi 227 laaya la kon Hafsa bi ëppee na ko benn laaya Shu'ara yi nag lu muy tekki mooy ay wëykat bu dee saaxiru mooy benn wëykat ak Shu'ara nag mooy ay wëykat yu bari bari li tax saar yu tudd ko nag nga xam ne màkk la wàcc mooy suñu borom day nettali ci biir ne wa Shu'ara yatba'uhumul ghaawuun nee na am na ci wëykat yoo xam ne riir rek la ñuy topp maanaam bi ak mbewta rek la ñuy topp wa Shu'ara yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun fenn fu nekk ñi wëndeelu ñi dem di fi wëndeelu ci xur yi fenn fu nekk ñu dugg fi te yàlla nee na li gën a yéeme fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yaf'aluun nee na ñoom dañuy wax loo xam ne sax duñ ko def gis nga xew na fu ni Sénégal woykat yi yëpp kenn loo xam ne li ngay wax yaa ngi koy jëfee amul xëttu yoon rek yàlla nee na wa annahum yaquuluuna maa laa yaf'aluun ñoom nag dañuy wax luñ du def waaye nag mu settee ci mu ne illal lasiina aamanu wa amilu salaat lu mooy ñi gëm tey jëf-jëf ju baax te loolu mooy lu demee ni Kahab nga xam ne takkatu yonent bi la waaye ku demee ni Busayri ku demee ni Hasan ibnu Sabit Kahab ibnu Suhayr ñoom ñëpp comme mooy ñi nga xam ne ñoom illal lasiina aamanu wa amilu salaat nga xam ne ñoom dañ daan tagg waaye ay woykat la ñoon waaye dañ daan tagg loo xam ne dëppoo na diina ndax suñu borom gërëm na ko waaye ñi nga xam ne nag moom comme ça lu xew Sénégal gi léegi-léegi kenn ku nekk di wëy di réeral nit ñi mër-mër lii rek moo tax laay ji wàcc wa Shu'ara yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun alquran ne dañuy géewu dañuy wëndeelu ci wépp xur rek tabaarkalla fu nekk ñu dugg te li gën a yéeme mooy la ñuy wax ñoom duñ ko jëfee kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon Shu'ara mooy tekki ay wëykat moo tax mu ne yaa man yow yàlla mi nga xam ne kafaani yaa ma fegal almarid gis nga ñaari baat yi ma urid ak marid bokkuñ marid ak murid bokkuñ marid mooy saytaane walay sa yan xoo saytaanin marid Sëñ Tuubaa nee ne maanaam saytaane du ma jublu ki nga xam ne dafa féttéerlu maanaam nee na du ma jublu nga xam ne da koo def sax mahrifa al marid da koo mahrifaal urid nag moom kooku moom da koo nëkkiraal waaye mahrifaalut ko nga xam ne murid mooy ku nam ma jëm ci yàlla nga xam ne yàlla rek ko ñor marid nag mooy safaanu murid nga xam ne lenn loo xam ne lu jëm ci yàlla la yoon wu ne coow kooku moom waxut ci dara kon marid ak murid bokkun moo tax mu ne maa ngi la ñaan nga may ma ci barkeb suuratu Shu'ara lépp lu ma bëgg rek lu mu mën a doon nga xam ne sax du jar ngay lim yow mi nga xam ne yaa ma fegal al marid seytaane boobu nga xam ne mooy iblis laxnatullahi alayhi mooy ki féttéerlu ji qabla qasdi njëkk may jublu nga xam ne loolu bu ko waxee rek da ciy jublu ak cant borom yàlla mi ko defal loolu wàccaal mu ne yow yàlla maa ngi la ñaan nga def xuróof yi sama xasida gi di tey sama asir fawqa mu kawe kulla amali wépp jëf salluha joo xam ne moom ngi di digg fii jëpp jëf ju mën a doon rek ju baax nga xam ne tey jar ngay lim julli woor nattaka aj màkk yëpp maanaam xasida gi na ko kawe bayit bi garaatu xasida gi la bayitu xasida gi la maanaam lépp loo gis lu ne lu baax la nga xam ne du jar ngay détail jàpp ne lu baax rek nit ki da ko war a def mu ne xasida gi nag ku taqoog moom na kawe loolu la nit ñi di am ci lu baax yëpp yow nga taqoo ko am la kawe la ñuy am mu ne wàccal yàlla nga def wuroo fi sama xasida gi nga xam ne tur la ci turu xasida gi fawqa kulli amali bi kaw yépp jëf saale salluha ju baax yaa man yow yàlla mi nga xam ne yuqoodu wom man nga liy jox ma amali sama mbébét amali mooy jamxo bi mooy li mu mbébét yëpp day sant yàlla ngir min baabun taxadusu bi ni xamante laa di xamal yàlla na ko yow de yaa ma jox li mu doon mbébét yëpp kon nag maa ngi lay ñaan sama xasida gi kooku moom ñaan la ndax yàlla nangu na ko sax nanga ko def mu kawe bépp jëf ju baax jëf ju baax bi ñuy tudd rek moom tabarika la na ko kawe mu ne wasalli yaa samiu yaa basiru ala lasi jaa alahu nusuru nga gis ne sëriñ bi ku boromam nangul la ak mbindam mu ne wasal yàlla nga dool xol yaa samiu yow yàlla mi dégg akoon bi yow mi aji dégg ji yaa basiru yow mi aji gis ji xaali la si ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jaa a dikk na loxoo ñeel ko ak nusuru ak ndimbal dikkal na ko mu ne yàlla nga dool xol yàlla mi nga xam ne yaay samiu mooy ki dégg lépp yàlla mooy ki dégg lépp loolu mën naa ci jox misaal rek gis nga soxna Aysa radiyallahu anha mu ngi nettali ne saar wii di suratul mujaadila ba muy wàcc dafa am soxna soo xam ne dafa jotewoon na borom këram ñëw di ko dee yonent bi ñoom ñaar ñi tiiminti seen nopp yi nii di wax ndànk
nga xam ne moom mi ngi leen jege nii sax mi ngi toog seen pegg waaye déggul leen ndeke yàlla moom mi nga xam ne wumpaliwu dara moom dégg na ko wàcce laaya di wax ci lañ doon yorlante noonu di wax na xat samiha Allaahu qawla yàlla de dégg na waxi jigéen ji nga xam ne mu ngi ñëw ci yow di waxante ak yow mooy di dàgg sante ak yow ci mbiri jëkkëram yàlla de dégg na ko te Aysa nee na booba maa ngi seen pegg dégguma ko kon loolu day jàngal rek ne déggu yàlla bokk géggul mbindéef tey nit ki li muy dégg da koy dégg ba noppi dox koo dem gis léeg-léeg nga nekk ci biir néeg dégg lu yëngatu ci ëtt ba nga dem gis ko moo tax alxuraan foo jàngee rek innahu huwa samiul basiru wala innahu huwa samiul alimu sami mooy njëkk basir waaye sami mooy njëkk alim nit ki boo déggee te demoo jéem koo xam doo ko xam wala boo déggee te jéemoo génn gis ko doo ko gis loolu yëpp kon sami bokkut ak sami yàlla bokkut ak sami mbindeef lu mu dégg rek fi mu nekk rek la mën a dégg waaye yàlla moom lépp la dégg mbindeef itam na ko noonu gis ak yàlla ak gisam mbindeef bokk yàlla lépp lay gis fu ne lim sàkk lépp pepp suufeeg lépp xam na ñaata la mbindeef nag moom xamut ci loolu dara kon nag mu ne yàlla nga dool ko yow mi nga xam ne yaay déggaa kon bi yaay ki dégg lépp yaay ki xam lépp yaay ki gis lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne jaa alahu nusuru mooy bu ko waxee rek mooy jaa a dikkal na loo ñeel ko yonent bi annusuru ak ndimbal te loolu mooy ca fatu Màkka ba fetu Màkka amee suñu borom wàcce isaa jaa a nasrullahi di xamal yonent bi ko isaa jaa a nasrullahi ndimbala yàlla ka dikk na wal fatu ak fatu Màkka war a ayta naas yadxuluuna fi diini afwaajan saa yu dikkee rek nga gis nit ñi di dugg ci diini ji di def kuréel di dugg ci diini ji ba kerek diini ji di mat lépp loolu rek la ci jublu ala la ci jaa alahu nusuru yonent bi fatu Màkka dikkee nag fa tabarakallah yéeféer yi nga xam ne ñoo doon yéeféeru Quraysh ñu ci ëpp ci ñoom dañuy dugg ci biit tabarakallah diini ji nag am dimbal dañuy dugg ci diini ji nag léegi diini ji am dimbal di ñaan yàlla defal nu dégg ak topp wasalaamaaleykum wa rahmatullah